أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واسترشد برسله إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yaa ahla daaril arxam, yéen waa kër gi di première daara sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu lu bari di leen siyaara ci kàddu gi seen mbokk Mor Binta Mbub ànd ak yéen ci téere yàlla bi subhanahu wa taala suñ këmtalaayal kartan ngir jottali le sayyiduna muhammad waxam juróy jëm waxoon ci hajjatul widaa ne woon ku fi teew na ma jottalil ku fi nekkul, ku ci xam araf liif sax ku ko ci xam nanga ko jottali ñi ko xamul, su ko defee yàlla defal la yool te yool rek la ñuy wut. waaw kon ñu ngi yemoon ci li yàlla ni bu leen génne seen bopp ci seeni kër, kenn bu mu génne moroom ma ci këram, bu leen reyante, te waxoon naa noonu na muy amee dañuy bokk nga faral kii ma faral kee ci ñooñu ñaari noon lañu. yàlla subhanahu wa taala dogal nag ñooñuy xeex, ma walla ji ki ma faral nga walla ji ki nga faral, bu nu dajee ci guerre bi mën na noo reyante. bu fekkee dañ ma jàpp jaay ma jaam, yow mi sa mbokk nga dikk daal di may joti. kon foofu la ñuy tàmbalee. yàlla ni bismillahi rahmaani yaatookum dem dikk nañ leen usaara ay jar-jar, taf doohum ngeen jot leen, maanaam tufat doohum ngeen dem jot leen. boo wote moom kooku ngay joti muharramun lu ñu araamal la aleykum ci yéen ixraajuhum génne leen. waaw ndax loolu ñu doon def kama arama tarkal fidaa wa kaanat quraysatu wa xaalafu al awsu wa nadir al xasraj. banu quraysatu ci yowut ji ñoo faraloon banu aws, banu nadir faral xasraj. ca xam nga aws ak xasraj ñaari giir lañu woon ci biir Madinatul Munawwara di ay mbokk, waaye kenn ku nekk jàppalante ka nga xam ni moom nga faraloon. bu ñu leen ne waaw lu tax, bu ñu leen laajee ni leen lu tax ngeen di xeex ak ñoom di leen jot, ñu ne yàlla moo nu digal nuy jot suñuy mbokk ba ñu bañ a doon jaam. ñu ne lu tax ngeen rey leen, ñu ne xanaa am kersa rek ci ñu faral na sax ñu gañe leen. mur yàlla ne afa tu'minuuna ndax da ngeen di gëm bi ba'di kitaab ci lenn ci téere bi mooy jot, wa takfuruuna ngeen wedd bi ba'din ci lenn te mooy bàyyi gaa rey. dégg daal reyante gi moom yéen a ngi ci, waaye ku ñu jàpp na ngeen dem joti ko. fa maa jasaahu man yafalu saalika, lan mooy pay kuy def loolu minkum ci yéen, illa xisyun loolu gàcc muy doyadeg toroxtaange fil hayaati dunya ci dundug àdduna. loolu rek gàccel nañu leen ci rey banu Quraysata yahud yi ak dàq banu Nadir ñu dem saam ak tegi galak ci seen kaw. wa yawmal qiyaamati bi su taxawaay ba yuradduuna def na leen delloo illaa ashaddi asaab ci gën jaa tarong mbugal. wa ma Allaahu déet yàlla bi xaafilin di aji sàggan wala muy aji bàyyi ammaa taamaloona ti ngeen di jëf. kon gis nga ba tey mbirum lislaam dangay gëm lépp def jullit, waaye wedd ca lenn
ak weddi lépp ñooyam soo ko defee rek yàlla yéegale la ci kufrul baadi maanaam dañu ko yéegale ci kufrul kulli boo weddee lenn rek yéegal nañ la ci weddi lépp ulaahika yooyu gaay yi la si na mooy ñi nga xam istarawu jënd nañu alayaata dunya dundu àdduna jënd nañu dundu àdduna nee na jënd nañu dundu àdduna bil axirati ci àllaaxira fam nañu àdduna mu gënal leen falaa yuxaffafu deful waaye fala anum ci ñoom al asaabu mbugal ga wala hum déet ñoom yéen soroon na ñu di leen dimbali suñu borom nee na wala xadaa tey naa joxoon nañ Muusa alkitaabe téere tawraat wa xafay naa nu tofal min baadihi ci ginnaawam di rusuli ci ay yonent maanaam atbaanaahum rasulan fi isri rasulin tawraat bi mu wàccee ci yonent yàlla Muusa yonent yu bari ñoo ci jaar muy seen sariya ñu dem ba yonent yàlla Daawuda sax tawraat moo doon sariyaam waaye sabuur sariya nekku ci woon ay tawjihaat ak irsaadaat moo ca nekkoon yuy dëggalal li nga xam ni mooy tawraat ñi ngi sensé téere bi ci Isa muy injil waate na ñu joxoon Isa ibnu Maryam albayinaat la yuy leer ya moo ji saat ya ka ihyaa il mawta naka dekkal ñi nga xam ne dañoo dee wa ibrahil ak ma ñu judd waale silmaxa mu wutal leen bët wala bras ñu wàññi ko ay cër muy gaana yi ñu daal leen di defal li nga xam ne mooy gaana yi mu daal leen di defal li nga xam ne mooy ay cër su ko defee seeni baaraam daal di nekkaat loo xam ni seeni baaraam daal di nekkaat loo xam ne dafa na saxaat seeni baaraam saxaat ci seeni loxo waaw seeni baaraam saxaat ci li nga xam ne mooy seeni loxo te xam nga ne loolu kiimaanu yàlla rek mooy li nga xam ne moo ko man loolu yàlla defaloon yor ci yàlla Isa ku judduwaale silmaxa da ngay tëral rek foofu ñaari donj ban teg fi bët yi war a nekk su ko defee di ñaan ci ndigalal yàlla subhanahu wa taala su ko defee loolu nga xam ni moo doon bët ya daal di ñëwaat waaw xoolal yàlla subhanahu wa taala moo tax nee na waaye naaw nu dëgëral ko bi ruuhil xudsi ci ruugu sell ga waaw bur yàlla nag ruugoogu moo doon jibril alayhi salaam muy dox di ànd ak moom fu mu dox jëm bur yàlla ne afa kullama jaakum ndax fépp fu mu leen dikkale rasulun ndaw bi ma la taxwaa ci loo xam ne sopp ko anfusukum seen bopp ci dëgg rek istakbartum ngeen réy réy lu lànk bañ koo nangu te ñaari mbir dafa am dëggu dëggal ak dëggu du benn nit kay mën nay wax dëgg fu mu toll waaye dëgguwul bu dëgg réeree ku la ko laaj nga wone ko nga wax ko waaye mu des nag li nga xam ni mooy dëggu dëgg jot la nag nga nangu ko kooku mooy dëggu waaye ñoom ñii dafa bokkoon ci seen melokaan ya jamono boo xamee ni yàlla wax na leen dara jaarale ko ci seenu yonant boo xamee ni bëgg nañu loola arrangé na leen ñu def ko waaye bu leen arrangé wul nag ñu daal di rëy rëylu lànk bañ ko topp ba tax yàlla na fa farixan ab kuréel min ci yonante kasabtum weddi ngeen leen ku mel ne Isa wa farixan ab kuréel taqtuluuna nee na ngeen di leen rey ku mel ni Sakariya ku mel ni Yaaya waxaaloo ñu wax ne xulóobu naa sunu xol yi xulfun lu ñu muur la lu ñu xomb la nekkul loo xam ne dana déglu li ngay wax yàlla ni balli fi nekk kay ñoom laanahum rëbb na leen allahu yàlla soril na leen yërmandeem
bi kufrihim ci seen kéefër ga wedd ga ñu weddi yàlla moo leen soreeleeg yërmandeem moo tax mënuñoo nangu dëgg moo tax fekk sab xol mi ngi womantu ci xemme lu baax ak dëggal lu baax rek amal rafet njort ci sa bopp fa qalilan maa lu néew lool yoomi noonu la ñuy gëm allahu akbar bur yàlla ne wala maa jaahum ba mu leen dikkee kitaabun ab téere mi indi laay tukkee fa yàlla musaadiqun boo xam mi ngi dëggal li ma maahum li ànd ak ñoom ci tawraat wa kaanoo nekk nañu min xablu jëkk-jëkk yastaftihoona di sàkko ubbiku maanaam di sàkku ndimmal alal la si na kafaroo ci kaw gaa yi weddi daanañu wax allahumma unsurna alayhim bi nabil mab'uus aaxiri samaan fu ñu mësaa toll naan yàlla nag nu dimbali ci yonent bi nga xam ne moom la ñuy yónni mu jóg jamono falammaa jaa'ahum ba mu leen dikkee maa arafoo la ñu xamoon ci dëgg mooy yónni yonent bi te daanañu ko ñaan kafaroo weddi nañ bii ci moom asadan wa xawfan ala riyaasati ngir ki ñaan ak ragal ñàkk ki teel noonu la ñu def falaanatullahi rabbum yàlla ala kaafi mi ngi ci kaw ñi weddi yàlla yàlla noonu yàlla xiir ci ni womatu di dëggal dëgg ak di nangu bi sa bon na mastaraw la ñu jaaye bii ci mu anfusum seen bopp waaw li nga xam ni mooy bànneexu àdduna ak njariñal àdduna ak jiite ci kaw lu du dëgg dina xaate moo leen gënal wommatu ci santaane yàlla kon loola bon na lañ jaay seen bopp an yakfuroo ba ñu weddee bi ma ansala ci lim wàcce allahu yàlla ci alquran baxyan ngir kiñaan an yu nassila ci kaw yàlla wàcce allahu yàlla min fadli ci ngëneelam allah man yasaa ci ku ko soob min ibaadihi ci jaamam ñi man yasaa ku ko soob jooju moom yàlla bala noo gëm yàlla dëgg danoo womantu ci lépp lu yàlla dogal ak ci kum ko dogal rek ak fu mu mën a bokk ndax yàlla la mu waxaan fee rek yaxtasu bi rahmati man yasha dana jagleel ci yërmandeem ku ko soob waaw kon suñu borom ëpp na askan xajul cim réew waxuma la ak penc kum fu mu def mbiram rek yàlla nanu yàlla gindi ban wommatu ca loola waaw fa baaxoo ñu dellu bi xarabin ànd ak mer mu bàyyi ko ci yàlla waaw ala xarabin ci kaw mer moo xam ni yeeyoo woon nañu ko muy wedd gi nga xam ni wedd nañu tawraat wala kaafi ñeel way wedd ñaa saabun mbugal muhiinun guddaa ji doye dale waaye nanu bàyyi xel ni kullu ayatin waradat ala aqil kufaar fa huwa tajru say laha ala usaatil muminin bépp aaya bu wàcc ci kaw yéefari rek na nga xam ni mi ngi diri mbiccam wala mu wàcc yahud bu bañ wala nasaraan bu bañ mbiccam mi ngi koy diri ci kaw jullit boo xam ne dafa doyadil atay sariya bur yàlla ne wi saaxila ne baa xam ne lahum ñeel leen aminoo gëm leen bi ma ansala ci li nga xam ne gëm na ko allahu yàlla ci alquran xaaloo ñu ni noominu daañu gëm bi ma ansala ci li nga xam wàcceef na ko aleyna ci noonu loolu daal la ñu gëm muy tawraat yàlla ni wayak furuuna ñu weddi nag bi ma war a ahoo ci li nga xam ne moo nekk ca ginnaawam lu nu tawraat ñu weddi ko mooy alquran fekk na nag la ñu def xam nañu ko dañu ko yàq moom tawraat ba tegtaleetul alquran ak sayyiduna Muhammad woote moom alxaq mooy dëgg musaddiqan guy dëggal li ma maahum ci li nga xam ni ma ànd ak ñoom xul waxal lahum ñeel leen fa li ma taqtuluuna loo tax ngeen di rey nag anbiyaa Allah yonent yàlla min qablu jëkk in kuntum dem nekk ni moom leen di gëm tawraat tere nañ leen rey bakkan te gëm tawraat du digle mukk rey bakkan kon lu tax ngeen ne lu dul tawraat gëmuñu ko te ñi yàlla joxoon tawraat ngeen di leen rey waaw pour yàlla nee na wala xat jaakum dikke woon na leen Muusa bil bayyinaat ci layu leer naññ lu mel ni yatam wa ak loxo ba ak xaru géej ga suma taxastum nee na topp ngeen jàpp
mu tax topp jële yëkkoo min baadi ci ginnaawam wantum yéen ba mu demee di jëli tawraat 40 jours yam fa am ngeen daal di Musa Samir yu nax leen daañ ñëw ci xisam insha allah ngeen jaamu nag wa wantum yéen saalimoon bi ngeen di way tooñ wi saxat naa fàttalikul ba nu jàppe mi saxakum seen kolëre ci jëfe ci tawreet li ci nekk loolu laa leen waxoon ñu lànk ne li ci nekk daa diis warafanaa yàlla ne nu yëkkati ba fawqakum seen kaw tóora xeer wa yàlla sempi jabalu tóor mu tiim leen ni bu ngeen sujootul nangu rek mu daanu ci seen kaw dañoo mujj sujoote seen genn wàllu jë seen bët nekk ca kaw xeer wa ñu daal di sëgg sujoote noonu xeer wa daal di wàcc waaye mag ñi dañ ne boo ne jëddub yar ne la nangul bu yar bi teggi ko rek kooka mën naa bañ kon ba ñuy gëm tawraat ñàkk pexe tax yàlla ne xusoo jël leen maa tey naakum lin leen dikkee bi xuwatin ci kartan ànd ak farlu wasmahu te ngeen déglu mboolem lu ñu leen ci digal na ngeen ko nangu xaaloo ngeen ñu ne sami naa dégg nañu say wax waaye nag waa say naa mooy nañ sa ndigal de li nga wax dégg nañu ko waaye mooy nañ sa ndigal wusri boo ñu daal di jaxase fi xuloo bi mu seen xol ya al ijla yëkk wa bëggu yëkk wa na nga xamee la naan di jaxasoo ñu jaxasoo ci seen xol ya nañ waroon bëgg yàlla ñu bëgge ko nagoo bi kufrihim ci seen kéefër ga xul waxal bi sama bon na mbir ma nga xam yaamurukum te leen digal bii ci moom imaanukum seen gëm tawraat aka bon lu mu leen digal muy jaamu nag in kuntum ndem nekk ngeen moomi nii na di way gëm kon nag yéen doonu leen ñu gëm tawraat ndax bu ngeen gëmoon tawraat kon du ngeen jaamu li nga xam ne mooy nag wa ndax gëm du digle aw nag gëm yàlla du digle jaamu aw nag waaw loolu leen li yàlloo xol waxal in kaana ndem nekk na lakum ñeen leen daarul axirati konog àllaaxira indallahi fay yàlla xaalisatan ci jagleel ci sell min doonil mu'miniina waa min dooni naasi wàllis nit ñi fatamanool mootu mébét leen a dee in kuntum dem nekk ngeen saadixiin di way dëggal ndax ñoom loolu lañu wax dañu noonu ay soppe yàlla lañu àjjana seen kër la yàlla ne loolu du dëgg de bu fekkee ne kërug yàlla ga daal muy àllaaxira dafa nekk pour yéen rek kon bëgg leen a dee déedéet wala yatamannawnahu duñu ko mébét mukk abadan ba faaw foo fekk ab yahud moo gën a bëgg gudd fan bi ma xaddamat saw lam jiital ay diim seeni loxo weddi nañu yonent bi te xam nañ ku weddi yonent bi safara nga jëm loolu moo tax wallahu bur yàlla alimun xamaa kon la bi saalimina aji xam la ci way tooñ bur yàlla ne wala tajidanoom da nga leen fekk ñoom yahud yi aarasa naas ñu gën a xër nit ñëpp alaa yaatin ci dund fanu gudd ab siixoo ko gën a bëgg mi ne la si na asrako ci ñi nga xam ne bokkaale nañu ñi bokkaale dañu weddi dekki moo tax dee tey ak bàyyi lañ yemale waaye yahud bi nga xam ne nag gëm na dekki waaye xam na ni yàq na dundam ndax wedd na yonent yàlla Muhammad fanu gudd dong lu bëgg suñu borom nee na yawadu dana sopp ahaduhum kenn ci ñoom law yu amaru doonte dañ ko dundal alfa sanatin junni at yàlla nee na bu amoon junni at it de wama woo deet moom bi mu saasihi mu koy soril moom junni at ya minal asaabi ci mbugal an yu amara ba ñu ko dundalee loola ku ci am junni atit moo gàtt fan ñooyam du tax mukk nga sori mbugalum yàlla foo ñu ne deena rek dem na safara la njaago bu tub ba daan wax rek mooy lu mel ni bu déggee yéefar bu faatu rek mu ni yéefar deena tey mu dugg bàmmeel malaaka tey mu dóor dipp loolu la daan wax ndeysaan walla bur yàlla basirun aji gis mi maa yamaloona ci li ñuy jëf dana leen ko fay Abdullah ibnu Suriya ci boppam dañu ko laaj ne ko kan mooy indi wax yu ci malaaka yi mu ni Jibril moom sunum noona comme mooy indi wax yu rek nun bokkatun bu doon Mikaayil mi nga xam ne mooy indi naataange kon daal nun daanu ko gëm bur yàlla ne xul waxal li leen man kaana képp koo xam ne nekk na adduwan dib noonu li Jibril fa innahu naka moom nasalahu moo ko wàcce ala xalbika sa xol
aha bismillahi ci ndigalal yàlla musaddiqan mooy aji dëggal li ma bayna yaday li nekk ci diggante ndendam aha ci téere yi wow doonte du njub wa bu saate mbégte lil mu'minin ñeel way gëm ñi man kaana képp koo xam nekk na adwan dim noon lillahi ñeel yàlla wa malaykati ak malaakaam wa rasulihi ak yonent ak ndawam wa jibril ak jibril wa mikaayil ak mikaayil fa inna allaha naka yàlla adun am noonu la lil kaafiriin ñeew di yàlla boo bañee kenn ku baax rek bañ nga jullit yëpp suñu borom tabaaraka wa taala daal lay bañ waaye boo bëggee ngir yàlla subhaanahu wa taala daal lay bëgg wala xad arsalnaa wàcce nanu ilayka ci yow Muhammad ayatin ayaaya baynaatin yu daaji leer mbiru naaji leer yoo xam ne delloo na kàdduk Abdullah ibnu Suriya dañuy yonent bi majjatana bi seen indi loonu dara yàlla ne wa maa yakfuru du weddi biha ci alquran illa al fasiqun loolu saay yi ñi gën a topp rek wa kullama ahadu fépp wala fu ñu wëlarenteeg yàlla aadan kolere ci gëm ab yonent bu génnee wala boog duñu dimbali mukk am noon musul gi yéefar ci kaw yonent bi naba soxo sànni kolere ga farixun ab kuréel minum ci ñoom noonu la ñuy def de waaw fu ñu wëlarenteeg yow rek waaw li fi nekk daal aksarum gën a bari ci ñoom laa yow mi noona duñu gëm ndax gëmkat bu fekkee da nga koy def rek ngir régler sa situation waaye boo fa jógee rek daa delluwaat ca la nga nekkoon gëm bu fekkee ne gëmuloo gëm bu fekkee da nga koy def ci kaw lii daal mooy li nga xam ne neex na sa bakkan noppal na la waaye bu diisee rek nga daal di lànk daal di weddi kon gëmuloo lu ci ëpp nag kibru rek la rëy la ba ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lan mooy kibru rëy mooy batrul aqi waxamtu naas mooy lànk nangu dëgg ak li nga xam ni mooy xeeb nit ñi lu mu doon xeeb nga ca nit sa bopp rek nga ca naw loolu ak rëy la dëgg jotlaat nga lànk ni doo ko nangoot loolu ak rëy la kon yooyu daal mooy màndarga yi nga xam bokk na ci bon boni yahud yi kon waa Daaru Arqam ñu ngi leen siyaar yéen ñëpp di sàkku li nga xam ne mooy seen ñaan ndax seen ñaan rek wa tabarakallahu ginnaaw mbaaxu yàlla subhanahu wa taala ak yonentam ñoo ngi taatoon bis bu nekk tàllal suñu loxo di wax amin di yaakaar seen ñaan bu leen nu fàtte asa bayaanu linaas woo dan